asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. moo ngi nuyu yow suñu Modou Fall gépp ci turu joni suñu Modou Fall ji ñu fële Fall ji suñu mbéyum sa ma ñaan suñu Bamba yàggal na dundam te wéral ko ak mboolem ñi bokk suñu Modou Fall ñëpp ñu ji ak rakam yu baax yi mu def ñu ay bëtam di ay tànkam day loxoom di léppam ak seen doom yu baax yi naan la ak noonu mur yi fas yéen ana ñooñu pa yéeti jukkayo lool ak pas-pas di joxe baatu ndigal ba nga daa si léegi rek waaye ndigal rek lay dundee kon nag moom fu maa nekk ndigal la dafay diglu jëruñu si Fall ji seen mbulu saa jëruñu Sëñ Tuubaa ji seen moom mun xaa jëruñam bi daa yónnee ci moom si sa mbàkkam seen latif wax ko ne ko dafa bëggoon dafa ne dafa namatul yàlla sax la waxee damaa namatul yàlla ah ma ne kii xanaa daa bëgg tur yàlla waaye yaakaar naa bëgg dem dong la mooy xanaa daa bëgg tur yàlla ak na mel dafa nga lay dikkee borom la ko dee sa kàttan ci la mu nam wax daal dafa namatul yàlla bëggoon nag suñ àggee ci àllarba ma gën a suuf rek la ci ngoon ma araba yi nuy seen weer wi waaye su weer feeñee rek nuyu ko tur yàlla daa mel ni noonu la ko waxee soo weer feeñee turee ko tur yàlla yi su feeñee du bàyyi ba xam ci ca waxtu woowe na ko seen woon ndax mooy doon fanweeri fan yi naan fanweeri weer ci wolof bu feeñee nuyu ko tur yàlla ba guddi gi xaaj mooy ba minuit noonu la ko bëggee waaye ko daal na melam gel na ko wàll kuy tuddal tam ku yàgg Sëñ Tuubaa ku yàgg Sëñ Tuubaa ñun ñi xëy suñ mun ci Sëñ Tuubaa mooy Serigne Fall sëñ Fall nag ñu ko daan wax ay kàddu rek moom kii wax loolu moo ci dolli loolu di ko dimbalee ñi bokkul ñëpp fu fi dem rek mooy ka war a jëfe ndigal ñi war a jëfe ndigal mooy ka ci war a jiitu kër gu fi dem moo war a jiite baat boobu bi ndax mooy taw kër ga nañ ko daan déggee te taw kër baay moom looy def kër baayam rek moo ko defal kon ñi mu bokk si wér ak ñoom ko bokk feneen ñoom bokk si Fall ci feneen kër gu dem la fa dal fa suñu wàllu moo la fa dal ndokk nag bokk ñëpp xamee nag ci koy def ni loolu yow rek la war tur yàlla bi daal daa bëggoon àll ba ci takkusaan soo kon lañuy waare seen weer bi kat weer wi waaw weer fee nu yëkkatu yàlla wi ba guddi gi xaaj muy minuit bu fay nu bàyyi ba alxames fanweeri fan yi ndax ñaar fukki juróom-ñeent ma àll ba soo alxames ja nu seen war ko woon ba weeri feeñ su feeñee nu yëkkati tur yàlla ba guddi xaajat yi noonu mooy ni ko bëggee nag muy loo xam nag na ci ñëpp bokk rek ko ne te yàlla moom liñ ci dafa daal mooy kuy tudd Sëñ Tuubaa ku ne daal fa toll gaa mënoo ko yëkkati dëkki ko foo toll daal di tudd yàlla yow yàlla ko sax far tudd yàlla moom su leen de seen loxo yi diggante warti def la war a def nga def loolu nag te saxaati tudd yàlla gaa am ki koy defal moom du ci doyal mukk daa ma noonu ko rek baat bis rek noonu la gën a de kàddu yooyu la jëriñ joxoon mu yëkkatal ko jox ko njaboot si daal jox ko njaboot Serigne Fall gépp kàddoom fu mu dem ki ka fa ne nekkal Serigne Fall mooy waajuram di kilifaam kon nag sañ na ko yëkkati kàddu sañ na ko waxal kàddu sañ na ko waxal ak bëggam te loolu la yoon baaxul bu jëm Sëñ Tuubaa joxe ndigal jëm Serigne Fall ji Serigne Fall jox ndigal nag njaboot Serigne Fall gépp ku ne nag ñaay seen jëriñ nag yëgal sa kàddu ñoom yeesal leen ko ne ñëpp koy dégg dana ko dégg ci kàddu jëriñ Serigne Fall gi nam ko dégg moom jëriñ Sëñ Tuubaa ji noonu koy dégg waxaat na ko ba ñëpp dégg waaye nag nu koy yeesal nag ci ñu tànn defe ne ay jëriñ yàlla na jàggi jàmm te lakk ci gën ndax wax na jël rëy lam ci bëgg de lam ci bëgg moom bu ko defee nam ko bëggee
la tax ma di ko santaane ba bëgg ko ji ba di ko deflu ne dana ko amee nu koy njortam waaye nitam suñ ko defee nag nam bëgg te defe ko nam ko santaane ne danañ ci amee lu koy suñ jor ci lim nu ci bëggal loolu yéen lool kon yàlla na ko mën te defal ko def na ko man ndax balaa bëgg dara defal ko mu soog suñu borom ba noppi yàlla bokk ñu koy defal nag defe lu gën nag kon ku joti kaddu yaatal ko rek arab ci guddi arab jën sooy asamaan set arab jën sooy ñu tudd yàlla ba guddi gi xaaj muy minuit su weeru feeñee doo xam jën sooyee bu weeru feeñee ñu tudd yàlla ba guddi xaaj na woon rek wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh